yéen ziar naa leen seen frère Ndiaye Touba tey nag damaa ñëw fii ci Alieu ci machine bi nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye ministre d'État bi nga xam ne digoon na ko waa Touba waa Baxdaat waa Ndar Xaaxam waa Sura nga xam ne ñoom ñëpp benn forage bi ñu naan ñoo ko bokk ñu toog ay ati maam yàlla yoo xam ne amuñu ndox mu ñu naan waxuma laa mun sangoo diirub bi Bassirou Diomaye Faye egg ci pouvoir bi nag la leen digoon na leen ndoxum Touba naa ci taxaw nu mu gën a gaawee loolee waxu ko rek da koo jëf dégg ngeen forage bi ni muy riiree ay ati at forage bi mënul tàkk machine bu bees tàkk groupe bu seer la leen jënd tegal leen mi ngi nii taal nañ groupe bi buñ taalee forage bi waa Dar Xaaxaam ak waa Alieu ak waa Sura ñëpp lañuy naan di sangu mi ngi nii maa ngi fi nii man Ndiaye Touba ndax man ay waxe kese dama ci dub dox mi ngi nii Cheikh Tidiane Dièye la nga diggee woon def nga ko président Diomaye la nga diggee woon def nga ko président Ousmane Sonko li ngeen diggee woon def nga ko carte yi nga xam ne waa Touba joxoon nañ la ko rëcci wuñ ci dara nit ñoo ngi nii rëcci wuñ dara rëcci wuñu dara waaw léegi am ngeen ndox ak leneen ne sax yow lañ àndale waa Alieu Alieu Bagdad Daaru Karim Tanzil yëpp yëpp am na ndox sëñ Ndiaye ca kaw ca kanam Diomaye Faye ca kaw ca kanam waaw Cheikh Ndiaye Touba Alieu waaw li ma jafe woon ay at su na ma jox ko fa waaw président Diomaye defal nañu ko dëgg la forage bi taal nañ ko ndox mi dana circuler waaw fépp fu manqué woon am ndox dangeen ko oto ñooñ dinañ am ndox incha allah président Ousmane Sonko daal gàcce gala bu fi yemoon daal mu neex du fi yem boo ñu laajaatee ñu jox kan 98% yi daal waaw moom caaf nga leen waaw bu ma déggee ku ne Macky Sall fi indi woon groupe bi dinaa la noq loolu ku ko fi wax ma noq la waaw laaj ka defoo fi dara lii Cheikh Tidiane Dièye ko liggéey maire laaj ka defoo fi dara bu sonal nit ñi groupe baa ngi nii gis ngeen ko nii gis ngeen ko loolu mooy groupe bi nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye moo ko indil waa Gédé waa Baxdaat waa Suro waa Ndar Xaaxaam na ma yàlla jégal ci baat bi ay millions ay junni doomu aadama yoo xam ne buñ xëyee duñ am luñ sëlmoo loolu Cheikh Tidiane Dièye yaa ko fi jëlee ci ndigalul président Ousmane Sonko. mi ngi nii gis ngeen mi ngi nii waa Touba di ngeen tàggoo ko mar Cheikh Tidiane Dièye ministre la Diomaye sant def nga ko waa Touba am nañu ndox waaye du ñëpp nag gestu leen ma xayra de ay daaru minam yooyu yëpp amaguñ ndox jublu leen ci ñooñu incha allahu rabbi waa Alieu moom waxatuñ dara waa Sura waxatuñ dara kon nag la ngeen diggee woon def nga ko état nii lay doxee bu waxee day def mais di diggee di dem kenn bëgg ko kon nag alhamdulilahi rabil alamina ba nga ñu ko diggee defal nga ñu ko lii tax nag ma jugee Ndakaaru ba egg si Touba ngir wane lii